Ada Fass la dëgër Ada Fass Sa Thiès kañ la première jàkkaarloo bi kon Albourakh porte baa ngi noonu ñu continuer dem ci li nga xam ne nii moo nekk suñu kanam xam nga sànq am na lu ma leen digoon li ma leen digoon mooy dafa am lu tax gars yi di joxe ñaari avance ci làmb waaw man lii moom sonal na ma di dafa am li tax gars yi di joxe ñaari avance ci làmb tey loolu laa leen indil li tax ñuy joxe ñaari avance ci làmb loolu il faut mu ñëw ko tey kaay leen ma jox leen benn secret information de taille yi laa leen jox comme man information yi maa leen koy jox diw leen bu baax information yi ma leen di jox nii information yu garaaw la su ngeen gisee diggante Mansour Ba ak Baye Ndiaye dafa am lu garaaw lu ci am xam nga jàmbaar Mansour Ba bandi la boo xam ne nii du wax Mansour Ba bandi la boo xam ne nii du wax mais Baye Ndiaye piste bi muy wàcce avion bi muy dawal fausse piste lay joxe chaque jour gars yi topp leen la moo jox leen lu doy waar Mansour Ba déglu leen lii ma wax leen xam nga Mansour Ba mës na moo njëkk a percé Albourakh Mansour Ba moo njëkk a percé Albourakh ndax Albourakh ñoo doon taxawal combat wu Ama Baldé ak Siteu Albourakh jaar ki suuf Mansour Ba jaar ki suuf taxawal combat wu Modou Lo ak beneen adversaire xam ngeen ki may wax Albourakh arrière taxawal combat wu Émile François Gomis Albourakh taxaw billahi damay débrosé téléphone bi bu yàq sama laaj bi moo débrosé am jàmm dama ko débrasé toog noppalu waaye téléphone hôtel yi bëri nañu wax waaye léegi pour waxtaan wi neex Albourakh ak jàmbaar daa am liy daw ci biir te làmb ñu bëri yëguñu man comprendre naa lépp léegi déglu leen baax li ma leen nettali ngeen déggoo xam nga Mansour Ba moo njëkk a pété Albourakh noppi waa Albourakh ñoom dañoo noppi ne tekk rek bi Mansour Ba woowee suñu père Max Mbargane muy jàmbaar ñu tëgg combat wu Modou Lo xam ngeen léegi ñu dem ba ci biir ci période combat bii Ada Fass war a bëri ak Eumeu Sène kaa leen gis nga période bi ñu naan Albourakh ñoo téye Balla Gaye jàmbaar moo téye Franc loolu nekkutoon xeex bi comme man am na information yoo xam ne dama ko génnee benn jour dama Mansour def ma message ma balak ko ne ko borom plan B bi dama ko wax plan B bi rek mu tontuwuma ma retaan xam naa ne lal naa point bi
mais lii problème mooy Mansour daa am arme mooy noppi du wax loolu arme Mansour Ba la Baye Alé Ndiaye day déclassé 5 pistes yu bokkul 5 te 5 pistes yooyu yëpp ak piste bi mu war a jaar du nekk benn Baye Ndiaye bopp la comme ni Mansour Ba nekkee bopp déglu leen baax yéen ngeen ne structure bii di jàmbaar doon na dox combat Ama Baldé jàmbaar doon nañ jox combat Ama Baldé bi ñu joxee combat Ama Baldé ba ci suuf ñu xam ne Ama Baldé Albourakh da ko tënk ci contrat ñu roccee ko foofu léegi diiran bi man ñaan Mansour Ba moo téye Franc Albourakh moo téye Baye Ndiaye Albourakh moo téye Balla Gaye Mansour Ba moo téye Franc boobu am na beneen guerre bu nekk ci suuf yéen bu ngeen yëgul guerre bi ngeen yëgul mooy diggante Ada Fass ak Prince kaay leen guerre boobu ngeen yëgul yéen guerre bi ngeen yëgul mooy Mansour Ba mook Baye Ndiaye dañu doon football ci suuf léegi bi ñuy football ci suuf ñoom ñaar di football ci suuf mais footballu mbuuma la woon nag kenn du wax comme ñun ñi nga xam ne kàkk yi la ñu nekkoon ci suuf ñun xam nañ ñoom demee man damay xam lépp message seen yëpp xam naa nu mu demee mais dama daan tekk rek di lise bi di xool Mansour Ba daa rocceeku Baye Ndiaye daa dëgg diggante la dëggeet numéro 2 presse Mansour Ba jaar ci suuf defal contrat presse pour prochain combat dégg leen bu baax mooy presse bi war a bëri la dëggeet mu ngi avance su jàmbaar te loolu lépp mu ngi ci diiraawu combat wu Eumeu Sène Ada Fass ñoom dégg leen bu baax Mansour Ba bi muy jaar ci presse la jaar ak agent ak ménagère am yëpp moom tënk na leen en presse direct mais ci biir loolu Mansour Ba yëgutoon ne Albourakh signé waat na ak Ada Fass contrat ci suuf Mansour Ba yëkkati 10 millions jox Ada Fass Mansour Ba yëkkati 10 millions jox Ada Fass ci avant Ada Fass bëri Eumeu Sène mais fekk na booba Albourakh côté nañu Eumeu Sène ak ménagère am bu yàgg te booba Batara mii tëgg Liss Ndiago Diop 2 moom mu ngi doon lang ci ginnaaw Ada Fass ngir préparer pour tëgg Ada Fass ak beneen mbër moom it Batara diggoon nañ ko ne ko Ada Fass danga koy jot ba Batara tëddee jaaxaanaay yaakaar ne moom bu paree ci Liss Ndiago Diop 2 day jot Ada Fass ma reetaan ndax man xam naa ne schéma yooyu Baye Ndiaye tëj na ko bu yàgg walla dégg leen bu baax schéma yooyu Baye Alé Ndiaye tëj na ko bu yàgg li ci gën a garaawaat kaay mook leen ko Mansour Ba Ada Fass ak agent am dem nañ ci moom encaissé fa 10 millions ki seen prêt combat Eumeu Sène ne ko bu ñu paree yow la ñuy bëreel mais kaawu Ada Fass dañu muus ba ñuy jël 10 millions ci Mansour Ba teguñ ko ci ay kayit teguñ ko ci contrat ci kàddu ak kàddu lañ ko teg Mansour Ba ba muy jël ak kaawu presse ci contrat la ko teg Albourakh ci ménagèru Ada Fass bu tudd Matar Ndiaye ak Ada Fass dañoo def décharge def contrat foofu kon yéen da ngeen di jàpp ne Balla Gaye numéro 2 ak Franc moo nekkoon xeex bi déedéet loolu dañ ko affiché woon Kaboy di dawal indo ci suuf Balla Gaye Franc lañ affiché woon ci kaw Balla Gaye Franc lañ affiché woon ci kaw mooy Mansour Ba ak Albourakh seen détail yooyu nga gis noonu communication bi am ci suuf yëpp li nekk ci suuf moo ëpp doole li ngeen di gis yéen
léegi Baye Ndiaye ci ay domaine am pareegul de ci guddi gi jour boobu reer boobu di am bi Sa Thiès nekkee roi des arènes ñu jógee stade gars yi dem kër Aziz Ndiaye ma daw fa di leen jël mais Makan Meng bu xamante ne bokk na ci coow li Makan sama frère bokk na ci boobu Makan moom yëgutoon ne Ada Fass jël na avance déedéet Makan mësta yëg ne Ada Fass jël na avance boobu Makan moom ci guddi gi mu ngi daw di contacter Sa Thiès te bi muy woo Sa Thiès boobu Sa Thiès mu ngi kër Aziz Ndiaye toog boobu Sa Thiès rek bàyyi toog loolu dafa grave quoi Makan bi muy buuxante boobu Sa Thiès moo Baye Ndiaye ñoo toog léegi Makan a ngi percé moom pour tëgg Ada Fass ndax moom jàpp na ne bu kombaam jeexee am na avalu Sa Thiès Ada Fass te Makan yëgutoon ci biir ne Ada Fass encaissé na 10 millions fële signé na contrat ndax li waral loolu mooy booy Ada Fass boobu généreux la kaaleen ci biir combat ak Eumeu Sène ki la doon tabaxal yaayam kër ci biir combat ak Eumeu Sène ci la doon tabaxal yaayam kër xaalis bi mu encaissé alburax ak xaalis bi mu encaissé ci Mansour Ba ki la tabaxalee yaayam kër gi mu ko doon àggalil xaalisu combat royal bi ki lañ ko jëndal këru Dakar kon booy bi moom ci cours de popularité mu ngi ci teg ay schéma léegi nag Mansour Ba bi ko gars yi encaissé 10 millions moom daa dem wéeru te wurtoon wéeru Mansour Ba dafa Ada Fass da ko encaissé 10 millions muy xaar combat bi jeex bi combat bi ne tëll jeex Ada Fass daan na Eumeu Sène information yi di fiite nànk booba jàmbaar combat wu presse la bëggoon xamul luy am ci presse contre la de guerre de Ada Fass daan na Eumeu Sène comme jàmbaar day am presse am Ada Fass te ñoom jàmbaar yëguñ woon ne alburax signé naa ak ñoom contrat ak Ada Fass léegi nag kaale ma tegal leen système bi tax alburax ñoom ñu ñëw taxawee benn système ci wàllu làmb gis nga algorithme bi nii ñu ko tegee nii Makan mbër mu am xel la Makan dafa muus mais moom du am information Makan muus na mais amul information suma lonkoo la Mansour Ba problème bi mu am tuuti mooy Mansour Ba comme ça man ceddo laa quoi man moom ko pour nit wóolu ma yombul pour Baye Ndiaye wóolu ma 100% sax wala Makan wóolu ma 100% wala Mansour Ba wóolu ma 100% du nekk ndax man sama bopp bi nii mu toll nii ku yaakaar ne damay nelaw yaa ngi nax sa bopp man ceddo laa comme ñoom léegi nag Ada Fass di ngeen dégg semaine bii waa Parcelles di laaj seen 10 millions di nga ko dégg di ngeen ko dégg ñu koy laaj ndax Mansour Ba bi loolu amee dafa laaj 10 millions pour retour am te li gën a garaaw bu fekkoon ne Ada Fass contrat bii mu signé nii ak alburax signé wu ko Mansour Ba dafa bàyyi 10 millions yi kan mooy doon roi des arènes Sa Thiès alburax ñaari contrat la signé ak moom pour 2 combats li gën a garaaw li wane ne Baye Ndiaye bopp bi noonu bopp bi réyee du kopp déglu leen bu baax li ma leen di wax daa signé loo Sa Thiès ñaari combat signé loo
Ada Fass ñaari combat bu mu bëgg nañoo tëgg Modou Lo pour ñaari combat bëgg nañoo tëgg Modou Lo ñaari combat looloo tax sànq ma junj leen ne leen Modou Lo pour mu xëccewaat ci 3 des arènes du jafe te benn couronne nekkul ci làmb am na beneen couronne bu fi nekk te couronne boobu Modou Lo da ko def bii léegi nag li nekk ci biir làmb mooy Albourakh jàppal ne lépp lu mu tëgg am na sécurité bu ci nekk boo xam ne yéen xamu leen ko Reug Reug Boy Niang Reug Reug kenn xamul diggante moom Boy Niang lu ci am Reug Reug mu ngi avance Albourakh Ama Baldé mu ngi avance Albourakh Boy Niang non lamb jaa ngi toj ci suuf te yéen yëgu leen li xew lamb gi toj ci suuf te yëgu leen lamb jaa ngi toj ci suuf barki Seydina Muhammad lamb jaa ngi toj léegi seemaa yooyu non seemaa yooyu ngi toj dëkk bi seemaa yooyu mu ngi toj dëkk bi léegi nag lii problème mu làmb mooy Diop de stafam dañoo arrière te danger li ci Diop de mu jël avance te amagul adversaire moom code boobu am na ko kaay leen Diop de bu fekkee da ngaa jël avance te xamagoo sa adversaire yaa ngi ci danger bu rëy bis boo lekkee xaalisu promoteur te xamoo kan ngay bëreel yow da ngay wàcc gem bi yow balaa ngaa laal avance xamal kan ngay bëreel yow samay waxaat man xam nga li gën a garaaw man waxuma li tax may waxee nii xam ngeen ko lu tax xam nga lu tax may waxee nii mooy muy promoteur bu mooy mën a àndal muy mbër bu mooy waxal wax ci yow su may ànd ak yow dama lay wax dëgg te nga système bi nekk ci làmb Albourakh chance bi ñu am ñoom Albourakh day waxtaan ak noonam Albourakh day waxtaan ak noonam Albourakh day xam ne yow mi bëggoo ko mu lay laaj sa xalaat te lim lay laaj moo la ko gën a xam léegi nag fi làmb jëm mooy CMA bi ma leen tegal yow mi nga xam ne nag danga may seetaan ma jàllale publicité dugg service commercial tuuti yow mi nga xam ne nii danga may seetaan dama lay jox benn exclusivité yow mi nekk ci diaspora bi ak foo mën a nekk ci àdduna bi kaay ma jox la leen secret xam ngeen Todo Ameublement Todo mi jaay meuble yu rafet yi ci code promo wu Alaaji Fadam biir Todo Ameublement lal bi daan jar 800 000 900 000 boo demee ba ci bunt bi laajte ñu ne loo nga ne man ci code promo Fadam laa bëgg dañu lay jaay lal bi 650 000 wala 700 000 te lal bi ci promotion tabaski bi mu ngi daan jar 900 000 ba 1 million boo demee ñu jaay la ko 700 000 bu fekkee ne da ngaa bëgg jënd sa yaay meuble royal meuble daan jar 900 000 wala 700 000 demal ñu jaay la ko 600 000 nga jënd ko sa yaay cadeau ci tabaski bi loolu ci code promo Alaaji Fadam la Todo Ameublement moo nekk nii
meuble yëpp wàññi nañ ko. wooteel ci numéro Todd nu mu gën a gaawee damay joxe benn numéro rek ndax ngeen mën ko am muy 78 457 81 11 bindal leen ma ko ci commentaire yi 78 451 non 457 bind leen 457 waaw 457 81 11 457 81 mooy 8 ak 1 mooy 81 11 moo mujj looy mën a jënd Todd mi salon di table à manger di loo mën a jënd boo àggee ne leen code promo Fadam 2 laa bëgg yéen ñi may topp boo àggee lal bi jar 700 000 800 000 boo àggee ñu jaay la ko 600 000 loolu laa soxla woon maa ngi ñëw yow mi nga xam ne da ngaa nekk diaspora bi nekk États-Unis wala Canada wala Suède wala Sweden wala Italie wala Espagne wala Palme de Mallorca wala foo mën a nekk ci àdduna bi da ngay envoyé xaalis ci tabaski bi jaarale ko ci application bi di Limfi Limfi gën a wóor moo gën a jege askan bi moo gën a leer gën a baax